Florida. Kabulida fiya mudi mumusume. Ya la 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 la. Kabulida fiya mudi mumusume. Je suis un homme qui a été drame. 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 Je suis un homme qui a Voilà comme tu encore, Inch'Allah, dimanche 28, physical tape, rue 53, angle 60. Le plus léger du budget de TV, Inch'Allah, Europe. Si vous avez un problème, vous avez un problème. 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 C'est ñaari maam yi du seen bay ñoo bokk ndey ak bay kon loolu mbokk la ku ko xamu won nga xamé ko nonu matar gassama maam kumba ndjay mi jur ousmane gassama ak seene bu ndjay mi jur momo drame bay sidi ñoo bokk ndey ak bay may ñaan yalla nak yalla xippeji fi adina fi dawsi leen sante di leen gën sama xol sedna lool wax deug yalla bi ñaan yalla yalla nagu ñaan yépp salaam aleikum dama koy sat ñu sante yalla bi sante yonent ba bi sante magam gi nga xamni moko yoni ndaw ñu indi fi sen mo akkar mo du karaaji di ko ñaanal li mu ci jublu moko xam yalla nako ko yalla fay yalla mi am pay tay pay yalla nako fay sen ñaari maamu bokku ndey ak bay aduna nak dafa nak nit dafa nakare xam waye ñu ndon doon joy joyatu ñu ndax sidi drame kër ba mu genné aduna ak légui façon nit bu ne gis nañ ko fi talanga bu ne wacc na ci kër gi kon nañ ñi ñaan yalla ak yoonte ba yalla da ko yalla xare aljuma kep ku ñu def sa deureum yalla na ko yalla fay ci dara je yoonte bu tedd na ci mbiri bi jere jefati ñi sante di gëreum ñaan gi yalla nako fekk fu mu tedd yalla yokko leeram yokko yaatal bammelam leeral ko munuma wax nak ma yam ko yalla yalla nangu ñaan yeb yalla yalla nangu ñaan yeb sidi xale bu baax la won yaru bëgg nit mëna kafa nit mu su fi jotté ken yalla yalla yokko leeram La ilaha illallah
li mu def ndax ku du jox sa bop lu la yalla jox da ngay jël naay nak mom wax deug yalla dund nañ ko comme dund julit rek xamni yalla moy ni joxone ci drama yalla moy kiko jël wa lool mom sante dong lañ ci mëna def sante yalla ba gën ci wul wa sante gi nak amna tambal way amul jeex way ñu ngi ñaan yalla rek yalla xara ko aljana taxaw bi nga xamanteni wax deug yalla ay mbokam taxaw nañ ko yalla ñu yalla deg ñaan bi ci barke yonte bi yalla na yalla fay jeureuf yoy mi def reportage Malik yalla na la yalla sam ya rabbi te samal la bopam sante yalla jullu ci yonte bu ba cede nek suñu xarit suñu doomu mbay suñu mbokk bokku dekkondo bu baax julit ku gëm yalla ku manu ku amul kenn xarma yalla serign di ka ñaanal ba bokkon ci kurel yi di ka defondo comme ñom yalla dogal ni nombal tankam tay ñu fekk suñu kon mënu ñu lu ñaanal sidi aljana gu gëna kawé muy fi dawsi yalla naka ba serign bi téru sidi mom nit ku baaxoon la wax deug yalla mom ak ay famem ñu baax lañu baax mom bi wésu baax baax rek lañu xamoon ci mom ak julit ewé bës bi tay muy bosu mbekté wax deug yalla du bëkkum sante yalla di ñaanal ki nga xamantene moy ki fi juggé muy sidi drame di sama mbokk di sama frère vraiment ñu koy ñaanal dal nako yalla xaaré aljana firdaws yalla suñu borom yéssel yërmëndem ci kawam tay nak vraiment wax deug yalla dama am contente trop ci matar bi nga xamantene moy yakku ñom libas yi doomu Seynabou Dieye may daaira bi sur may ko daaira bi sidi vraiment ñu koy remercier ci epi geste bi mu def quoi vraiment contane nañ ci trop wax deug yalla ma sha Allah ñu koy ñaanal fi mu nek mom aussi yalla ko yalla defal jamm defal ko sutura Malik yow aussi ñu lay remercier bu baax sa teway événement bu ñew yaangi andi sa caméra di filmer xam muy bëssu banex muy mbékté yépp yaangi ci ginnaw quoi franchement wa ñi ngi ñaanal sidi li yalla lañ ko yag di téwé yalla lañ ko yag di ñaanal ay ati ak at wajurum yi fi bayyi yalla yalla meen guddu fan ak wër doom bi ak njabot yépp yalla yalla sam tabarak sayyidina muhammad voyager mom yag naka sakku wa ñukoy xamal wa kër gi wa momit matar don suñu mbokk talibé di suñu rak bokkon ci mbolo mi wa tunku won ci mbolo mi wa lolu mom ñukoy sédel wa kër gi wa nekkon tout tank bu am talibé am yar wax dëgg yalla fuñ ko soxla rek manam ci liggéey bi ñu ko fay gis wa rawatina yerga teggen gi loy itam ñing koy sédel wa kër gi wa no lañ ko am pastef wa li yag nako sakku waye clandrier bi ni muy démé la des fois loloy waral tay ñu indi won ko fi nak don ci ñaanal suñu mbokk bobu di sidi ñu ñaan rek lepp luñ fi jang ci baatu kalamatul haq yal nako borom bi yegge yol bi suñu yaay ay sa jaw ñu lay ziar de rojo sama ki way ak sunu sama stadisi sama astu jallo di la ziar de rojo sama ki way eru
jeureuf bu melni kaddu yi nak ay kaddu yi digal la yu joge ci cheikh ahmadou mbacke ciati mo cheikh bukra mbacke yori ni neena gannaaw bu mo sante yalla jul ci sayyiduna mohammed ne ñaanal cheikh muntakal bashir mu ya fi lol di nak xef ci do yi ci rew yeb di ñaanal suñu buntu seigne touba cheikh ahmadou bukra mbacke suñu borom yagal ko suñu kanam ba li mu naar ni liggeel seigne touba suñu borom fa ko tawfiq yana mi ngi ziar bu ki fi taw yo bu melni nak ina jotay bi diko sama moy sunu mbokum talibi makhtar gasma ko gax ci makhtar kara makhtar moksidi sen ñaari mam ñoo bokk nday ak bay makhtar bi mbokk ci kër gi fi doom di fi xar nek serviteur nek fi serigne bi ndax suma ne nek fi serigne bi legui suma yaay ay sa tout mo wolé ki dima gar ay kaddu ci mom ci ni mo disponible serviable nek ci kër gi mo manam lepp lu ko serigne bi sant ci ay bi bokku mu ci gogo lu ki talay katam waye nit am lo xamni jotay man ko fi moy jëm ji tok ay tapale ki wuur ci yëkëti ko mom cheikh amadou mbacke makhtar ki moy bu dem ci cheikh amadou kram mbacke norini waye lim koy digal moy jaamu yalla ak liggey fonk ay wajurum loolu la gis ci mom ba tax naam makhtar new fi waye mi ngi melni les présents ndax nak c'est tout suñu sakra fami nak sam xol ne jakk ndebrono serigne ba mi li gis na wol setani dama melni ko soori da jégué loolu la wara digënté ak serigne bi serigne bi xol ki té yi ni xol ci talibi mu na ci mom motax di jëfé ndigal di bay téré motax bi bis bi amé serigne bi jël bis bi def ko ngi sax nit ni dugulet mbacké xeyna nit ñe ko xamul way li dugulet nax defé na ni yeñ fi té ñep xam ngeen ki ñi wax ya ay dara di soxna borom daaro way juram bu jigen mariama drame ak sama baye balé tok ño bok nday ak baye kérok bi soxna mariama drame génné aduna borom daru mënu won ñew mom señ ahmad mbacke mi ngi la yamal kérok mo ko gungé bañu denc ko bir yof wa man faté wu mako may faté li wat touti rek ngir fédélé digënté cheikh ahmadou kra ak mam cheno borom daru magal touba keur cheikh ahmadou kra garage dakar bu ñëk ba kérok bañu toggé ba cheikh ahmadou kra né mam cherno ngay ñëw dé xawma ku nekk sama ginnaw waye bu ñëwé fa lay tok magal gogu ma ngi fa tok ma xaliwass sama xarit ñukoy ngeen gën ko xam ci khudous ñoo tok ma xam mom defé na ni cheikh ahmadou kra bi mu joggé garage dakar ak légui yag na kon ngeen xam ni limay wax ni yag na kon mbacké motax mané li dugulé kaddu bi lepp lim ci yok rek defena ni wax ji day xawa gëna bëri te tamuñu di wax ci mbolo waye dafa fekk ni li nekk suñu xol faaw ñu gënné ko na xol bu sedd lepp li ngeen fi ñaanal jëmele ko ci jëm ji ñi wax sidi ku ne xamone na fu mu tollu ci man ndax doom ji mu mujju am man la ko tuddé mi ngi na la tok waaw lepp lo nako fi ñaanal rek yalla nako suñu borom jotali ñaan waaw ngir jëmi cheikh ahmadou kara ngir jëmi cheikh ahmadou bam khadim rasoul waaw jere ngeen jëfati encore jere jëf wala di ciar wër jere ngeen jëf elo ñu ni xewul wër pour le mutti ko ci le barki ci amul bamba am ngeureumal ci amul kraa bismillah ñu taal lox yi amen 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 Rida
Kabulina fi ya mudi mumusme.